bos cloche aimé vidéo bi tamit wax ma sa xalaat si commentaire yi partage ko tamit ngir ñeneen ñi mën sa jot. sëñ Ismaila Diouf noonu laa o tayen lay ina leyyo mbooloo ne oxu ga'na ndokane a fara may fi den mi lay kaaga yo kam jo alhamdulillah Mawyo to ko yere ne o ko na harama ide la ilaha illallah ayo kay def kamera aha kamil rene mo ko jox kamil bobu gis ngeen ak bobu mashallah ak loolu ma xam lu mu nekk mu ci paquet moo ko ko jox ay gàllankoor bi moo ko ko jox la ilaha illallah nee na ak dal yi ci suuf nag mu sol ci tànkam it moo ko ko jox waaw loolu moo ko ko jox ci saa yi yëpp gis ngeen ko jërëjëf Allah ñaanal ñu tam te kenn yaakaar naa day men bon na ñëpp àggal suuf nag na ñëpp àgg suuf àgg leen suuf yéen ñëpp te ngeen jàkkaarloo ak seen nit ngeen taataan kat yi nag fat fatal moom na ñëpp àgg suuf na ñëpp àgg suuf